Pape Diop moom dafa nekk nit koo xam ni dafa fonk doomu aadama rawatina jigéen parce que su nga déggee campagne am fu mu wax rek tudd na jigéen waaw fu mu wax rek tudd na leen ñun waa Pikine nag Pape Diop dañ ko bëgg suñu xol ñoom xam nañ parce que boo seetloo mitin bi mu woote woon CFA Pape Moussa mii ak Mor Talla ñoo nekkoon responsable yi ñoo doon jëli nit ñi poste Thiaroye di leen andi CFA xam nga politiciens yi bari ñu mënuñ faa def mitin ndax bayal bi yaatu la boo fa def ku fa def mitin rek Pape Diop rek moo ko mos a fi léegi nag comme jigéen ñi taxawaay boobu taxaw nañ ko tey bu 8 mars amee ñoom ñu bëgg a feetu 8 mars lépp loo xamante ni Pape Diop mën na ko dina ko def ci taxawu leen ci seen 8 mars ba mu aw yoon. tey nii politicien Sénégal bu ñu demee ba tey am fit lu ñu wax ne jigéen bu njëkk boole wu ñu jigéen ci dara Pape Diop ba tax moo ko wane bi mu nekkee maire Dakar di woo jigéen ñi di leen teral di leen sagal. ba tey politicien bu jóg ni jigéen mais nag jigéen ñi nga xam ne am nañ xellu na ñoom du ñu dellu gannaaw toujours rek ñun ci Pape Diop léegi naa la bàyyi ak Pape Moussa bu nga xam moo jiite délégation Pikine bi ñëw. fekk si mais sa kàddu gu mujj gi ngay wax ci président Pape Diop. Pape Diop daal moom li ma koy wax mooy na xam ni ñun ay xaritam lañ ay mbokkam lañ waaw parce que boo ko gis moom ñëpp ay benn lan amul xeebaate amul daa waaw ñu ngi koy xamal ni daal. ñun ñoo ngi ci ginnaawam dara mënuñoo jël ci ginnaawam waaw Pikine nag lii wan na ne bari na responsable yi fa jaar daw mën naa la compter fii li mat juróomi nit yoo xamante ne bii kenn ku ne ñëw nga fii ni yaay responsable Pikine mais da ngay daw bàyyiwaat fa Pape Moussa nii ak Mor Talla waaw parce que man xam leen xam seen ngëm-ngëm moo tax man ma teg nangu leen a teg sama kanam di leen pousse waaw bu ñu leen meroon ne warkat yi kon du ma mus a ànd ak ñoom léegi nag am na ñeneen yu koy ambuwaat Pikine bëgg a ñëw def récupération politique ni ñoom dañoo bëgg a nekk responsable département Pikine loolu moom du musa am kenn du ko nangu waaw